سجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Association des Daïra Casablanca a l'honneur de vous inviter de son ziyar général Ashura qui aura lieu samedi le 5 juillet 2023 au Fès. Mbokuy Khalidi, Association des Daïra Casablanca, Bourgogne, connu en Bektek Banner, dit le Niegel Sen ziyar général Ashura, bi am le 5 juillet 2023. Ofez kon sama gaay yeen ñi nga xamanteni bëgg ngeena dem jakarlo Cheikh Ahmed Tidiane tajul arifina barzakhul maktumi mumid kulli awliya arrahman arrabaniya nañ contacté numéro yi dinañ ko baye ci suufu descript bi donc frais de transport bi mu ngi doon 300 dirham plus consommation mbokk yi kon sama gaay nañu daw sété Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu fele ci Fez karbala.